asalaamaaleykum wa rahmatullah. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara di tàmbalee ci nuyoo bi nag le coordonnateur départemental Assane Diop, le coordonnateur Mamadou Dia, di ci teg doyen Mayeba Mbaye yi nga xam ne moo jiite magi Pastef mu nekk instance bi am solo ci Pastef te muy nekk loo xam ne day wane ni Pastef innovation la, mais Pastef mooy parti boo xam ne moo refléter réellement sociologie sénégalaise ci composante yëpp nag. di nuyu aussi le doyen Alla Kane bi nga xam ne yaakaar naa bi ñu mujjee gisee léegi matul ñaari semaine mu nekk ku baax moo nekk koo xam ne toujours dama koy wax symbole constance la. parce que bu ngeen demee ci alxuraan am na ñaan boo xam ne ñu naan rabbana afrigh alayna sabran wa sabbit aqdamana, parce que loolu moo jafe. tàmbali lu baax yomb na mais nga am sabat maanaam nga sax ci nga am constance. koo xam ne yaakaar naa 1958 ba léegi mi ngi milité, loolu exemple la pour jeunesse bi. soxlawuñu di importer ay nit ñoo xamante ne mun nañu jëlee ci ñoom exemple nit ku bëgg sa réew. nañu xool ci ku mel nii nga xam ne xam-xam bi mate na ko ndax kàngam la ci finance ci économie, haut fonctionnaire la woon nekkoon inspecteur principal des impôts et des domaines. donc bu fekkoon ne dafa toogoon ci système bi kase amul benn engagement ci réewam du am benn jafe-jafe ci àddunaam, mais malgré tout loolu yëpp daf ko teg pour engager wu pour réewam ba juróoloon na ko ay loraange ci carrière am te boobu ba léegi bàyyiwul. su ma juumul mu ngi am lu ëpp juróom-ñetti fukki at ak juróom-benn. donc loolu exemple la ñu xam ci moom nii te ñu mel nii dañu war a miser ñun waa Pastef ci nit ñi ñu xam leen. su nit ñi ñu xam leen parce que wane na ni li ñu nekk nii ku ñuy wax ne ay xale ngeen wala da ngeen di door a dugg ci politique yàgg-yàgg di ngeen ko fi bàyyi parce que politique dafa am réalité. yaakaar naa ne moom démenti la pour ñooñu ñuy wax ne réalité politique dafa am Sénégal ba ku mu neex li nga doon wax 2012 tey nga taxaw génn ci ba set wecc wër réew mi wër dëkk kilifa diine yi wër ci àdduna bi yëpp ne man ñaari mandat laay def mu jaral la nga gàddu sa mer gàddu dem benn place ne fa ngay fanaan pour xeex ko tey nga mun cee génn ba set wecc. lii exemple la ci ne am na yeneen sénégalais yoo xam ne li ñu doon wax 1958 ba léegi en 2023 ñu ngi koy wax. bu fekkee ñoom mën nañu ko te di ay nit comme ñun mën nañ ko wala ñun mënuñu ko loolu exemple la mat nañu taxaw ci seetlu. di nuyu ki nga xam ne sama xarit la si lépp muy Aminata Seck di adjointe au maire de Rufisque koo xam ne bi ñu xamanteeg léegi ëpp na juróom-benn at je crois que 2017 la te ci benn panel la woon ñu wutee woon xalaat yàlla def ñu soppante lool retrouver wu Pastef moo tax bu ñuy wax montre yu baax yëpp a bokk heure loolu man Pastef laa ko gën a xamee. waxtaan bi nag nekk na waxtaan bu am solo parce que dañu ne islam et engagement patriotique. tuddee ko mawqiful muslim fi watani, ban taxawaay la jullit am ci réewam, ban gis-gis la lislaam am ci nit bëgg réewam muy li ñuy wax wataniya mooy patriotisme. balaa ma ciy ñëw sax damay naan am nañu symbole ci commune bi ki fi nekk coordonnateur u Pastef Abdou Karim Bey ndax tey weeru koor ñun ñëpp ci tradition musulmane et sénégalaise ku nekk yaa ngi war a consacré wu sa famille taxawal say naafile ziyaare say mbokk nekk ci leneen moom mu am benn xeex boo xam ne du yow sa jëmm la mais da nga bëgg réew mi changer. ñu ne dafa am sénégalais boo xam ne il est justiciable comme tout le monde dafa am ku koy tuumaal ne dafa sos te kooku ñi tuumaal ne dafa sos moom ki muy tuumaal ne yaa luubal dañu ko tuumaal 29 milliards ñu banaliser ko ba mel ni 29 000 la wala 29 millions am na sax ñu ne 37 milliards 35 milliards. loolu ay sénégalais ne ñoom d'accorduñu ci loolu génn pour ne lii li ko tax a jug du justice. dafa am benn sénégalais bu ñu bëgg a tere mu bokk ci élection ñun de dañuy génn naqarlu ko teguñu ko seen bànneexu bakkan seen constitution moo leen ko may. encore une fois baax na ñiy rappeler nit ñi ne
suñu diggante ñun individu yu composé société sénégalaise suñu diggante ñun société ñun citoyens yi nga xam ne dañoo affilié wu ci état wu Sénégal suñu diggante li koy régir ay texte la te bi ci jiitu mooy constitution bi moo may nit ñi bu ñu d'accordul ñu génn ne d'accorduñ ci lii suñuy loi wu réew ñoo permettre bu ñu waxee ne ña ngay àtt nit ci penc ma tribunal ku mu neex nga ñëw fekkee mooy principe de publicité de l'audience bu ñu demee bay naan dañ koy violer wala boog dañu koy tempérer tribunal bi ci boppam mooy jël décision ne cette fois-ci dama koy def huis clos te dafa am ay conditions yu ñu ko subordonné muy ñaar yi benn la ciy nekk soit bu ñu ko defee audience publique dafay gën a troubler l'ordre public wala baaxul pour les bonnes mœurs ndax lañ fay waxtaanee am na cas yoo xam ne sax loi bi réservé na ko mooy comme cas wu mineurs yi wala en matière fiscale donc loolu li muy wane mooy loolu ay charte réew mi ay loi moo ko permettre ñooñu de loolu mooy seen péché mooy bëgg a respecter seen loi wu réew c'est sous la bannière de cette loi là qu'ils sont emprisonnés donc c'est le lieu de condamner de dénoncer de fustiger toutes les arrestations arbitraires de tous les otages politiques te nag képp ku ci am mbokk na nga am fierté ci ñoom amu ci kenn ci ñoom ku ñu jàpp parce que dafa doon jëfandikoo Sénébar amul kenn ci ñoom ku ñu jàpp parce que dafa doon trafiquer drogue amul kenn ku ñu jàpp ci ñoom parce que dafa doon trafiquer faux billets te am na fi ci réew mi nag amul kenn ci ñoom ku ñu jàpp parce que dafa doon siif liñ leen jàppee mooy benn seul crime nañu am mooy dañu bëgg seen réew loolu ñoom dañ ko criminaliser ci Sénégal léegi bëgg Sénégal mais yéen a ngi nii teew nit ñi solu toog weeru koor waxtaanee bëgg sa réew boobu mooy kenn mënuñu ko tere parce que réew mi tàmbaliwul ci ñoom te après ñoom réew mi dina wëy donc loolu mise au point la boo xam ne baaxoon nañu def ko. beneen bi mooy lan mooy solos activités yu mel nii dans le cadre d'un parti politique comme PASTEF parce que damay wax tout le temps ne ñun gënuñu kenn parti politique nañ boo xam ne bi ñu koy créer li amoon parti politique ci Sénégal ëpp na plus de 250 partis kon ñëwuñu jox kenn leçon de morale mais nag bokkoon na ci suñu ligne ñi ko créé dañuy wax tout le temps ne dañu bëggoon bâtir un parti sérieux et différent parti bu différent nag mooy boo xam ne approche am ni muy defee politique dafa wuteek ñeneen ñi mais gis-gisam ci réew mi dafa jug pour jëlee fi système bi fi nekkoon suñ nee nag ni ñuy defee politique mooy bu ngeen demee ba léegi ci constitution wu Sénégal article 4 dafa jox parti politique ñaari mission Sénégal nag parti politique yi bu ñu dee téeméer jàpp leen ne 90 yi ñaari mission yooyu doxuñ ci benn am na benn 3 ba 4 partis politiques boo xam ne yu ci des wala 9 yi des laay wax benn mission bi si nañ taxaw mu am nag parti politique boo xam ne Pastef la tudd ñaari mission yëpp da koy accomplir ñaari mission yi lan la constitution bi daf ne les partis politiques et les coalitions de partis politiques concourent au suffrage à l'expression du suffrage des citoyens kon bi jiitu mooy lan dem daagaan baatu askan wi pour ñu fal la pour nga doxal sa gis-gis loolu laa wax ne 90% partis politiques yi defatuñ ko da ngay yore sa parti télécentre groupe 5 personnes monnaie ko pour am benn poste ñu nommé ci ñaari nit loolu parti bi ci loolu la réduire donc mission primaire boobu nga xam ne conquête de pouvoir conquête du pouvoir et son exercice sax parti politique bu Sénégal li ñu ci ëpp doxatuñ ci loolu. deuxième mission bi mooy lan constitution bi daf ne yéen waroo leen yam fii sax léegi il œuvre parti politique lay wax ba léegi il œuvre à la formation des citoyens à la promotion de leur participation à la vie nationale et de la gestion des affaires publiques mooy deuxième mission bi nag mooy ñu fexe ba citoyens yi ñu tàggat leen tàggat boobu ban conséquence lay am mooy ñu mën a participer ci réew mi ni ñu koy doxalee yaakaar naa Pastef c'est l'un des rares partis politiques bi nga xam ne du ñu bàyyi ba élection ñëw ñu def ay caravane tànqal nit ñi chaque week-end laa jël rek pour abréger mais en réalité même ci jour ouvrable yi Pastef fépp lay def activité au Sénégal te li ëpp ci ay activité ay formation la ay sensibilisation la ay activités yoo xam ne dañuy toog waxtaan kan moo xalaatoon Sénégal fii 2023 ak ni ñu mercantiliser l'espace public nga xam ne tout tourne autour de l'argent ñii dajale ay nit ñi ne ñooñu ay militants nañ ay sympathisants wu parti politique nañ
100 francs du génn fukki dërëm du génn dañuy waxtaan ñëpp ne tekk pendant 2 heures 3 heures de temps bu ñu paree ku nekk am loo ci jëlee loolu c'est le lieu de le saluer c'est le lieu de dire que ñu nekk Pastef ils ont de quoi être fiers de leur parti politique mooy c'est un parti nouveau nag boo ci nekkee da nga war a siggi mais un parti nouveau boo ci nekkee tamit sa comportement da nga war a wane nouveauté wu parti politique boobu muy Pastef donc loolu mooy sens wu bis bi donc maa ngi jaajëfal le coordonnateur Abdou Karim Bey mi nga xam ne mois de mars rek moom moo ma njëkk a wax activité bii kon tey moom bu nekkee ci biir ñun ñëpp nañu xam ne ñun nous sommes tous en sursis parce qu'il y a près de 400 sénégalais yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kaso yi léegi nekkatul pour jaam ñi nekkatul pour band yi bu ñu demee ba dëkk bu ñu nee bracelet électronique nga xam ne saay-saay yi gënoon a mag ci dëkk yi trafiquant de drogue yi criminels yi dañ ko doon takkal pour fu ñuy dem bu ñu déplacé wu ñu jël benn chargé de communication wu parti koo xam ne c'est un secrétaire national à la communication nit ñi xam nañu fu mu dëkk entreprise bu muy liggéeyee état xam na ko kooku dina génn réew mi daw lam biñ koy takkal pour lan la lam yooyu lamu jaam la te ñun duñu ay jaam ay gor nañ suñu biir réew duñu mës a nangu ñu réduire ñu à l'esclavage dans notre propre pays loolu moom ku jàpp ne ay ambition la yoo xam ne mën nga ko réussir da ngay nax sa bopp. pour jublu ci thème bi nag bu ñu nee patriotisme mooy lan mooy l'amour de la patrie pour être simple mooy bëgg sa réew patrie nag suñ koy définir mooy la terre des pères mooy sa suufu maam. patriotisme nag dafa am ay notions yoo xam ne ce sont des notions voisines yoo xam ne souvent dañ ko koy jaawale parfois ñu méngale ko ak nationalisme mooy li arab di wax qawmiya nationalisme nag am na ñu ko galvaudé de telle sorte que dañu jàpp ne da ngay bëgg sa réew mais dañ koy basé ci affaire u xeet ba ku bokkul ci xeet bi nga jàpp ne moom moo am solo ci réew mi wala bokk moo sos réew mi moo sanc réew mi mooy xeet bi gën a représentative ci réew ma rek yow jàpp nga ne bokk waru fa bokk mu am ay partis yu ñuy woowee ay partis d'extrême droite souvent en Europe yoo xam ne dañ leen di coller image boobu noonu loolu sax mën nañ ci discuter mais am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Romain Gary da doon wax ne le patriotisme c'est l'amour des siens et le nationalisme c'est la haine des autres moom noonu la ko gisee waxuma nag loolu mën nañ ci taxaw débat la mais pour faire simple patriotisme mën nañu lier te kenn du ci débattre parce que mooy bëgg sa réew kon patriotisme xëy na du idéologie politique mais attachement bu nit di am ci réewam la attachement boobu su amee sur le plan sentimental mu bëgg réewam mu daal di ko jëmmal ci ay actes mun nañ d'accord ci loolu pour avancer. patriotisme aussi dañ koy jaawaleeg souvent civisme mu am différence parce que civisme mooy lan mooy li arab di wax kayaasa mooy fekk fi ay loi ay règles ay civilisation ay règles de vie ay mode de vie yoo xamante ne ñëpp a koy respecter nga ñëw respecter ko loolu moom la loi bi di traduire parce que mën nañu wax loi c'est l'émanation de la volonté populaire loolu du patriotisme parce que loolu ku nekk war nga ko mën def mais dafa am limite war nga mën a questionner loi bi est-ce que pertinente na bu fekkee Sénégal dafa am loi boo xam ne dafa am ku ñu institutionnaliser tuddee ko procureur de la République pas institutionnalisé au sens constitutionnel mais en tout cas bànqaas la ci réew mi ne ko yow sa rôle mooy nga protéger société bi képp koo fekk muy def lu ñuy bañ muy infraction na nga fexe jàpp ko indi ko ci yoon ki ñuy wax juge àtte ko procureur boobu mën na laa topp bu ñëwee dafay jàpp ne da ngaa def il est parti au procès maanaam dafa féete donte société bi lay représenté mais représenté wul état parce que état agent judiciaire de l'état moo koy représenté yow sa avocat war la défendre loi boobu noonu moo jël procureur boobu nga xam ne nee nañu ci président de la république la dépendre parce que mu ngi dépendre ci ministre de la justice hiérarchiquement bu ko waxee toppal day topp bu ko waxee tëjal day tëj ministre boobu président moo ko nommé procureur boobu loi bi may ko lu ñuy wax article 139 bu code de procédure pénale damay joxe exemple rek ne moom de bu ñëwee rek ne la yow da ngaa diffuser ay fausses nouvelles nga bind sa page Facebook mu ne la da ngaa tas ay xibaar yoo xam ne du dëgg le fait que mu topp la daal di saisir benn ndaw bu ñuy wax juge d'instruction su nee nañ la dencaale nañ la nëbbaale jant bi juge bi munu ci dara loi yooyu est-ce que juste na
loi yi nga xam ne moo permettre nit mu dem ba am titre foncier ci lu ëpp ci 275 hectares Ndingler ñu nar a jël ay baykat randal seen suuf ñu xëy ñi transformer leen ñu nekk ay ouvriers agricoles yi ñuy fay 1000 francs 2000 francs par saison ñu witt ay quelques éléments dem te nit ki mën a ñëw am këyit bu saisiré tribunal ñu ne ko yaa ko fi moom bu amee décision de justice boobu noonu décision bi day ànd ak mandat greffier bi daal di apposer lu ñuy wax formule exécutoire mandat boobu daal di permettre huissier bi yóbbu ko ci policier wala gendarme mu mën a ñëw daal di baare foofu yow mi nga xam ne yow ña waxoon ne yaa moom sa suuf nga ne mooy sa suufu maam boo ñëwee policier yi brime la dóor la jàpp la def la ci fourgonnette yóbbu la ne la da ngaa occupé illégalement terrain wu jàmbur te mu leer la lii boo arriéré sa fukki maam ci ginnaaw yaa ko moomoon loi yooyu moo permettre loolu waaw waaw baax na jërëjëf voilà jërëjëf góor gi donc patriotisme daf lay permettre ah bismillah bismillah ñu ngi tolloon ci définition yi lan mooy patriotisme te leeraloon nañ ni wutee na ak nationalisme nga xam ne am na ñu ko assimilé ci bedd keneen ku dul yow keneen ku dul sa xeet ñi wax ne aussi wutee na ak civisme nga xam ni dalay naan léegi fi fekk ci ay loi ay règles ak ay mœurs na nga ko respecté mais patriotisme dalay questionner loolu ngay respecté est-ce que tegu na ci yoon mooy loi yi may wax am na loo xam dañ ko bind ci texte yi te jaarul yoon mooy différence entre lii yoon ak li ñu yoonal Sénégal dafa bëri lu ñu yoonal te du yoon Sénégal dafa bëri lu ñu yoonal te du yoon patriotisme kon dalay questionner loolu ba pare nag daal di la engagé wuloo nag ci réew mi ni muy doxee su ko defee loi yooyu lu dul doon nga questionner ko ñaareel bi boo ko questionner ba pare nga war a li ci baaxul nga jëm ko joyanti jubanti ko li nga xamante ne baax na nga fexe ba ñu pérenniser ko parce que lenn du akki ci àdduna lépp lu nit foogoon ne bu ko amee rek ba ilaa yow mi diinu du ko perte mën na xëy ñàkkaat ko loolu moom nit ñi gis nañ ko ci dëkk tubaab yi kon masala bi mooy problématique bi lan la mooy maa huwa nazarul islam fil wataniya ban gis-gis la l'islam am ci nit bëgg réewam loolu mooy question bi léegi nag dafay am ñetti hypothèse ñetti yi mooy permettre ñi xam waxtaan bi fan lay jëmi parce que dañu nekk ci état boo xam ne orientation am def ne c'est une république laïque maanaam moom suy doxal suy tëral nekkul ci diine la koy basé muy benn ñaareel bi mooy république boobu dafa équidistante ci gis-gisu diine yi ku nekk li nga gëm na nga ko doxal république bi ñëpp la yamale ku nekk ak li nga mën a gëm am nga droit gëm ko konoon mënoon nañ yam foofu rek daal di ne ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñoo bokk état boobu noonu ñun la fi nekkal kon ñun nañu bëgg réew moomu jëm kanam soxlawu ko mais dafa fekk ne nit ki nga xamante ne moo bokk ci république boobu ñu koy tuddee citoyen en même temps dafa am gëm-gëm te même jëmm ji munoo séparer gëm-gëmam ak citoyenneté nit ki day tudd Mouhamad Ndiaye wala mu tudd Jean-Dominique Faye en même temps citoyen sénégalais la yor carte d'identité bu ñëwee fii tribunal d'instance demandé ñu jox ko certificat de nationalité mais en même temps dafay dem jàkka ja julli te jàkka jooju noonu muy julli jee li mu koy digal dafa am ci benn téere bu mu basé wu téere boobu am ay yoon yu mu ko tëral ci àdduna keneen ki Jean-Dominique bu xëyee dem mees dafa am lu ñu koy jàngal mu nekk ci bible bi ñu ne ko fii nga war a jaar kon soo bëggee kooku am attachement wala attachement am gën a dëgër ci république bi ci état bi ci ñun lu ñu bokk ba mu jural ko mu bëgg réewam ba mu jaral ko lu ne muy patriotisme il faut nga xam ne gëm-gëmam mooy li gën a kawe ci moom kon gëm-gëmam boobu da nga koy lié ak loolu mooy pertinence su sujet bi parce que dañu naan nit ñett la yor alalam jëmmam ak gëm-gëmam nit ki bu dee normal na boo ko dàqee ba mu diis mu war a bàyyi benn alalam lay njëkk a sànni parce que mun na ko liggéeyaat su demee ba diis mu dese ko gëm-gëmam ak jëmmam bakkanam lay joxe pour dese gëm-gëmam loolu mooy nit bu normal am na ñoo xam ne moom boo leen dàqee sax seen gëm-gëm lañu njëkk a sànni ndax alal te seen bakkan sax c'est pas compromis donc juste pour dire que comme gëm-gëm boobu citoyen bi
malgré que ci république laïque nga la nekk boo réussiree gëmloo ko ne bu bëggee réewam ci diineem la bokk bal sax maanaam au contraire daf koy gën a jàppale ci diineem wala diineem da koy inciter da koy encourager ci mu bëgg réewam su boobaa réussir nga nag tabax citoyen boo xam ne li muy def xelam da ciy dal à 100% parce que méngoo naag ay bëgg-bëgg àddunaam muy république muy état bi mais méngoo naag ay bëgg-bëgg àllaaxiram muy gëm-gëmam loolu mooy pertinence su sujet bi. beneen bi mooy hypothèse yi kon lan la su fekkee dañoo réussir ci waxtaan bi ñu dem ba ci fin bi ñu gis ne nekkate l'islam dafay tere jullit bi mu bëgg réewam à travers des textes à travers taxawaayu l'islam ci histoire ñu déduire loolu mooy première hypothèse bu mën a nekk ñu xam ne kon il faut faire le choix entre sa gëm-gëm ak bëgg sa réew wala ñi ne islam dafay màndu mooy deuxième hypothèse bi ci yow bëgg bi ngay bëgg sa réew maanaam daganal na ko waaye nag amu ci gis-gis amu ci position wala ñu ne la sax islam nag mooy troisième hypothèse bi à travers lu ñu gis ci taxawaayam ci texam ci gis-gis bi mu am ci àdduna daf la xiirtal pour yow nga bëgg sa réew fonk sa réew waxtaan bi bu jeexee ñetti hypothèses yi benn moo ci war a nekk thèse benn moo ci war a nekk thèse sax gis-gisu nit la benn moo ci war a mujj nekk benn vérité benn conclusion boo xam ne mun nañ cee d'accord comme mun nañ cee bañ a d'accord donc pour ne pas être aérien dañuy wax lan mooy patriotisme da nga bëgg sa réew mooy lan réew dañuy naan dafa am ñetti composante population territoire ak pouvoir politique souverain benn groupe bu nit bu dajaloo ci benn gox mooy ñaari njëkk yi groupe boobu noonu nga xam ne foofu nañu dajaloo dafa am benn autorité boo xam ne moo am charia maanaam moom moo am légitimité di dogal ci seen tur ñu tuddee ko République du Sénégal République française loolu mooy réew kon bu ñu nee bëggal sa réew nii kese du réew mi nii au sens symbolique kese nga gis drapeau national nga jox ko cër équipe nationale buy football nga taxaw kontaan bu gañee nga génn jubilé ci mbedd yi déedéet réew ma ñu ko composé ay nit nañ parce que nit ñi ñoo tabax société bi ay individu société boobu am ay forme d'organisation ay anwaa yoo xam ne noonu lay organiser woo mën nañ organiser wu en communauté plusieurs types de communautés ay communautés religieuses mën nañ organiser wu en association sportive mais forme d'organisation bi gën a abouti bi gën a mat bi gën a ñoŋ mooy état donc kon bëgg sa réew mooy bëgg ñi nga xam ne ñoom la état bi di représenter mooy bëgg nit ñi yërëm leen léegi nag ñu dellu ci diine kon xool est-ce que suñu diine daf ñuy tere wala daf ñuy digal wala dafa daganal kese ñu bëgg suñuy moromu nit mu am ñaari postulat premier postulat bi da ngay dàq deuxième postulat bi nga saxal premier postulat bi mooy li yonent bi wax al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne ay moromu jullitam mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom waaye ku ngeen dénk kees am benn feebar mbas bu dugg ci réew mi mu tëj leen seen kër ne leen 20 heures yéen ñëpp na ngeen dem tëddi ay chauffeur wala seen liggéey seen teraanga nekk ci déplacé wu diggante Dakar ak Thiès ñu ne leen doole too leen déplacé wooti ca période boobu moom mu ngi xool nu muy randalee seen alal kooku est-ce que jullit la boo xam ne mucc ngeen ci loxoom waa koo xam ne da ngeen ko solal yére muy takk der ñu jox ko arme ngànnaay ne ko assurer ñu suñu sécurité ñun ñu koy fay pour loolu nga génn pour loi bi ko permettre moom mu nekk policier wala gendarme taxaw ci mbedd bi yow loi boobu moo la permettre nga war a génn di dox sa soxla ci réew mi di citoyen sol sa dara war a dem julli ji jumaa tudd Ousmane sant Sonko wala war a xëy dem seeti ku la neex mu ñëw baare sa buntu kër ne la doo fi génn kooku mucc nga ci loxoom
c'est simple pour def compréhension bi loolu nga koy defee ba abus de droit yi am yépp ak réew mi nu ñu ko yoree ci gouvernance kon premier postulat wu bëgg sa réew mooy nga fexe yow réew mi nag ñu ngi ko bokk ak ñuy waay gëm nga fexe ba ñu mucc sa loxo mucc sa làmmiñ waa koo xam ni nag dañ ko jox ministère na ko yow yaay ministre de la jeunesse am kenn ci askan wi ko war a wuy ji tribunal boobu may ko suñ ko wooyee mu wuy ji su ko neexee mu bañ a wuy ji kooku mën a taxaw ne yow de boo wuy jiwul dañ lay jàpp fekk la fi nga nekk yóbbu la par force kooku mucc ngeen ci làmmiñam ki taxawoon wër réew mi ne leen man su ngeen ma falee ñaari ay laay ay muy ñaari mandat te dootuma ayati muy ñetti mandat wër réew mi génnee lu mat 9 milliards def ko ci référendum laaj askan wi parce que référendum ci arab mooy istifta laaj nit ñi loolu mu waxoon tey mu xëy képp ku ànd ak moom bëgg a taxaw nag ne leen dafay ut ñetteelu mandat ci réew mi du ci yam de képp ku bëgg a jug ne da ngaa bëgg a nekk sax candidat mu tere la ko lam doon wax démb ak lam doon wax tey wutee carrément kooku mucc ngeen ci làmmiñam kon loolu mooy taxawaay bi pour faire simple mais islam yamul ci loolu boobu mooy dàq bi lan lañ war a mucc ci yow ñaareel bi mooy saxal gi mooy lan yontu bi di def ne dañuy wax ne irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen ñu ñëpp d'accord nañ ci loolu ñi wax ne xayru naasi anfa'uhum lin naasi ki gën ci nit ñi mooy ki leen ëppal njëriñ ñun ñëpp xam nañ ne waxuma diine sax mais ci valeur universelle yi ci àdduna bi animal yi sax xam nañ ne nga fekk benn animal bu mar nga naanal ko wax dëgg yàlla valeur la d'accord nañ muy ay valeur universelle moo tax bu ngeen demee ci arab li baax al maaruf nañ koy tuddee oustaz mooy li ñëpp xam li bon al munkar nañ koy tuddee mooy lu kenn xamul pour dire que nit bañ a xam ne moom dundam yamul ci ay bëgg-bëggam kase mooy li yonent bi waxoon ne yow mi fanaan suur te sa dëkkandoor fanaanoo xiif amoo gëm yàlla nit ki bu xamee ne moom dafa war a bëgg ci nit ñi nekk ci jàmm comme moom ni mu nekkee ci jàmm loolu ñëpp d'accord nañu ay valeurs universelles la avant diine mu bokk ci 5 piliers wu l'islam az-zaka maanaam boo amee alal ngay am benn portion booy dagg bu la war par la force nga koy génnee di dimbali ku ñàkk ñi lay wax man lam yahtam bi umuri muslimina fa laysa minna képp koo xamante ne nit ñi seeni jafe-jafe seeni naqar seeni métit sa yoon nekku ci bokkoo ci nit ñi bañ lay wax ne la bokk na ci àq jullit ci moromam juróom la bokk na ci li ñu doon def sànq mooy nit ki bu fi bu làquwee nga defar ko mais bokk na ci su la woowee ci lu am njëriñ loo xam ne xaraamul nga dem wuy ji ko boo ko tanee na nga ko dimbali kon dimbali nit solidarité fonk nit fexe ba mu dund ci dignité am valeur mooy deuxième postulat bi mooy loolu nga war ko def moom pour moom mu jëriñu comme yow loolu moom jàpp naa ne kenn mënul taxaw ne diine da koo dàq ndax diine ci la taxaw loolu mooy objet wu diine kenn mënul taxaw ne aada da koo dàq ndax aada da koo encouragé aduna bi ñëpp ci d'accord ba bu ngeen demee Amérique du Sud ñi nga xam ne ñoo nekk dans la ay narcotrafiquants nañ sax dañuy def ay œuvres de solidarité aduna bi yenn milliardaires yi nga xamante ne parfois pour ñu am dañuy noot baadoolo yi sax dañuy nekk dans la philanthropie déguisée pour wane ne dañuy dimbali ñi ñi ci ay œuvres sociales donc kon loolu day wane ne même ñi nekkul ci lu baax sax dinañ ko jéem a def politicien bi retourné milliards sax dina xëy ci koñ bi dajale jigéen ñi ne financé ne leen dina xëy ku am ngénte wala céet mu dem fa jaxal la wala mu ndawtal joxe lu nekk kon solidarité dimbali nit valeur la loolu mooy patriotisme xam nga lu tax nit ki bu fekkee da nga jug pour soxlaam nag mooy ñàkk gi mu nekk muy ndóol gi mu jugee ci bu fekkee amul xëy nga fexe ba mu am xëy bu xiifee mu mën a lekk bu maree mu mën naan su feebaree mu mën a faju su réeree mu dem jàngi pour xam mu am un logement décent maanaam mu am dëkkuwaay loolu mooy ay bëgg-bëggam yoo xamante ne mën nañ ne c'est au sens matériel
mais au sens immatériel bu ko kenn noot maanaam nañ taxawal mandu ci kaw suuf mu am liberté am mu nekk ci sécurité waaw bu fekkee yow boo xëyee suba ba ngoon da nga bëgg say moroomi nit nekk ci loolu diine da koo dàq wala da koo saxal diine da koy encourager wala encourager wu ko loolu moo tax a jug diine moo tax boo demee li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayt ñaar yi cay tegu lu tax ñu war a jaamu yàlla boobu ñaar la ñu may allazi atamahum min juu'in wa amanahum min xawf mooy may la ba nga mën a dund ci prospérité muy progrès économique social waaye nag wa amanahum min xawf mooy nga am sécurité sécurité nag c'est pas la sécurité au sens bandi yi duñ la mais insécurité bu gën a garaaw ci àdduna mooy l'insécurité judiciaire mooy réew mi ñun ñi ñëpp nous sommes en sursis doo xam loo def da ngay xëy sa kër ñu fekk la convoqué la wala ñu ñëw la këyit la yóbbu la di doog a ut lan nañ lay toppee ñun bu ñu taxawee ne loolu dafa war a dëñ ci réew mi kon diine nañuy saxal diine nañuy samp diine nañu dëggal loolu lu am solo la nit ñi bàyyi ci xel bu fekkee nit ki dafa am alalam mu dénkaane ko muy koo xam ne dafa mooy détenteuru mandat public bi ñu dajale alal yëpp am ku ñu ko dénk mu collecté impôt bi ñu ne ko léegi taxawal ñu ci suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp may nañu la nga téq suñu alal mu neex ñu mu naqari parce que le caractère de l'impôt doyen àllakan mi ngi fi c'est le caractère obligatoire l'impôt lu ko caractériser li ko jiitu mooy le caractère obligatoire mu neex la mu naqari la da ngay fay impôt waaw kon contre notre propre gré ñun ñoo d'accord ne état day dagg impôt bu ñu collecté xaalis bi am ku ñu ko jox ne la taxawalal ñu suñuy bëgg-bëgg fexeel ba ñun bu ñuy déplacé wu ñu am tali ñu am train fexeel ba suñuy doom am fu ñuy jàngee muy école fexeel ba ñu am ay hôpitaux kooku noonu ñu jox loolu yépp bu jëlee alal suñu alal di ko randal yow nga jug ne non non dañuy marche parce que dafa am plateforme bu ñu teg muy aar lu ñu bokk parce que pétrole bi ni ñu koy gérer du yoon li ngay def diine daf koo dàq wala da koo samp kon bu ñu wootee place de la nation muy place de l'Obélisque nga war a fa dem da ngay def loo xam ne diine da koo contre wala da ngay def loo xam ne diine da koo encouragé parce que yaa ngi dimbali nit ñi ci ñu sàmm seen alal moo tax imaam doon ko wax sànq man qutila duna maalihi fa huwa shahid sa alalu bopp yow kenn buñ ko naroon jël nga bañ na kenn du ko jël shahid nga boo deewee shahid nga ci lislaam martyr nga waaw alalu ñëpp nga war a taxaw ne da ngay dee pour alalu sénégalais yi nañ ko teg ci yoon nañ ko ñoŋal ñu ne la boo deewee day en perte yow nga nangu déglu discours yooyu noonu c'est problématique donc pour bañ a sax guddal dañuy wax ni loolu moo samp patriotisme parce que bi jiitu bi mooy dimbali sa moromu nit nga xam ne ñëpp a ci d'accord boobu dafa am limite c'est pas durable te yow say kàttan dafa limité wu alors que bu état c'est durable dafa inscrire dans la durée pour réew mi jaar yoon pour alal bi ñu teg ko ci yoon ci maanaam bu ñu ko randal ci alal mi ñu séddalee ko comme ni ñu ko war a séddalee ñëpp jot ci mu bañ a am benn groupe rek boo xam ne bu ñu nee fonds force Covid 19 1000 milliards ñu jël ay ñu nekk ci secteur hôtelier touristique di leen jox ay milliards yu dul jeex pendant ce temps ki doon jaay fondé heure guddi moom kenn xamul moom période boobu lan la war a def fexe ba alal boobu ni ñu ko war a séddalee ñu bañ a jël lu ëpp 1200 milliards di ko def ci benn train buy jugee fii dem Diamniadio def ko ci priorité yi loolu boo ko jugee pour mu am jugoo pour dimbali yàlla ci jaamam yi yàlla sax mënuloo ko dimbali mais waxin la loolu mooy patriotisme moo tax président Ousmane Sonko yàgg wax ñun lii ñuy def jaamu yàlla la loolu moo waral dañuy daanelee par ay exemple yu leer ci histoire exemple patriotisme mooy bëgg sa réew boo xam ne sax jéggi na li ma doon wax nii sànq mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jugee Màkka ñu forcer ko pour mu gàddaay mu dem Madina parce que contrainte la mooy gundu xatal yeeg lor yi moo tax yàlla jox ko ci ndigal bi muy dem dafa gestu gis Màkka mu ne dëkk gënulaa sell yow Màkka gënumaa bëgg beneen dëkk que Màkka bu taxul woon génnee buñ ma génnee fii duma mus a bàyyi Màkka waaw moo ne Madina suuf la rek comme suuf yëpp
li mu waroon am Màkka am na ko, am na plus Madina. tabax na fa jàkk, dundal na fa ak famem, samp na fa diineem, taxawal dafa état, légiféré na, gouverné na. mais malgré bi mu defee loolu sax dellu Màkka dafa nekkoon benn sacerdoce, benn bëgg-bëgg boo xam ne daf ko am moom. waa sacerdoce benn bëgg-bëgg bu mu am ba yàlla di ko dig inna allazi farada alayka alquran la radduka ila maad, parce que attachement wu suufu maamam la dëkkam. kon patriotisme dafa sax ci taxawaayu diine, loolu kenn mënu ko dindi. loolu mooy premier exemple bi. deuxième exemple bi muy ku ñuy wax le père des prophètes Ibrahim, nga xam ne lien la, yonentu la boo xam ne religion révélée yëpp ñëpp d'accord ci moom. Abraham kon consensus la. bi mu ñëwee di sanc Màkka lu mu wax wa iz qaala Ibrahim rabbi ij'al haadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil axir. moo tax Ibrahima moo njëkk a xeex immigration clandestine. je vais vous dire pourquoi. daf ne yàlla fii may sanc nga xam ne ay doj kase la, fexeel ba ñi fi dëkk ñu am sécurité. xam naa ko sécurité au sens défense, sécurité judiciaire, sécurité ci lépp, sécurité alimentaire, on parle de sécurité alimentaire. boobu mooy jiitu, boobu la njëkk a ñaan. beneen ñaan bi mooy warzuq ahlahu min as-samarati, ña fa dëkk nga may leen ñu am meññeef, mooy lan progrès, prospérité sur le plan économique, social. waaw loolu bu amee ci dëkk nga ñaanal ko waa dëkk ba ñu am ko, est-ce que ñoom dinañ gàddaay dëkk ba di dugg ci ay géej pour dee ci gaal gi pour dem Europe? loolu mooy xeex immigration clandestine. waaw lu tax ngay bañ ñi dem feneen te bu ñu fa demee tekki fa mën fa am alal? mooy nañ toog tekkee ci réew mi, te même bu dee mën nañ tekkee feneen mais nañu toog tekkee ci réew mi, parce que réew moomu nga jiital ci yeneen réew yi. tekki la rek de. waaw lu tax Ibrahim di ñaan nañu tekkee ci réew moomu? parce que jiital réew moomu ci yeneen réew yi. mais du tekki doomu aadama ak dundam kese moo am njëriñ, mais réew ma mu bokk mun fa teddee, mun fa tekkee, mun fa dund ci dignité ak ci décence, ñu sàmmal ko ay valeur am, ñu sàmmal ko bakkanam, ñu sàmmal ko alulam. donc kon lii buñ ko waxee conclusion bi mooy taxawaayu l'islam mooy soññu nit ki ci mu am valeur, soññu nit ki ci mu gëm réewam, soññu nit ki ci mu bëgg réewam, soññu nit ki pour taxaw def tout pour taxawal réewam ci jàmm, soññu nit ki pour mu def tout pour réewam am justice. léegi tubaab bi yàq nañ la doyen ngay wax. ah léegi doyen ngay wax. non doyen àll kan. non mais doyen jéem ko kii woon xool. donc liñ fi waxtaanee lépp mooy d'accord nañ ci ne kon diine bokk na ci li ko tax a jug wala li ko tax a jug li ci ëpp solo mooy fexe ba nit ki bañ a yemale ay bëgg-bëggam ci boppam, xam ne dafa war a dimbali moromu nitam. te loolu nag dimbal bi gën a rëy ci nit mooy nga fexe ba moom mu war a dëñ ci dimbal, mooy dund ci dignité, mooy li ma fi tudd sànq. bu feebaree faju, bu réeree ñu jàngal ko, bu xëyee am xëy, mën a yóbbu ci njabootam dund ci dignité. alal bi nga xam ne moom la moom ñu sàmm ko ba kenn du ko détourner, ba ñi ñu teg ci réew mi li ñuy wax ci jullit ñu mucc ci seen làmmeñ, ñi bañ a toog di ñu menacer te ñun ñoo leen jox doole jooju, ñu mucc ci seen loxo ñu bañ ñu jàpp di ñu dóor te ñun ñoo leen jox doole jooju, ñu mucc ci seen loxo ci ñu bañ a jël suñu alal di ko randal ba pare xëy di ñu ci ñaawal, bu ñu xëyee jox ñu ci 100 francs 200 francs bëgg xëy ñun ñu topp seen ginnaaw mel ni ñun ñooy seeni jàmm. donc conséquence bi ñun ñëpp leer na suñu bopp. kookon diine dafa encourager patriotisme. loolu nag ci république laïque bu ñu ko waxee nekkul ne bu diine encouragé wul woon patriotisme nit dafa war a bàyyi bëgg réewam, parce que réew mi farul ak benn diine. réew mi farul ak benn diine waaye nag dañu koy wax pour nit ki citoyen bi nga xam ne moo yor carte d'identité bi te amaat beneen carte d'identité muy jullit la wala muy catholique, ñu xam ne ñaar yi kenn du ko teqalee. kon nag mën nga góorgóorlu ci sàppe yi njëkk yi ci jàkk yi, mën nga dàq woor ñëpp chaque altine ak alxames ngay woor wala li ñuy wax ayyaamul biid yi,
mën nga dàq téye sa kurus di wird waaye nag amaat na beneen obligation bu war mooy sa digganteeg nit ñi fi may daanelee mooy déggin bu mu am ci benn aaya bu nekk ci alquran bi wax fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin araf mu ne bis yawmal qiyaama dinaa laaj ñi ma yónni woon ci ñoom yonantu yi waaye dinaa laaj yonantu yi ñoom seen bopp yàlla bi muy yónni yonantu yi est-ce que dafa tàggu xeet yooyu ne leen est-ce que da ngeen bëgg Moussa nekk seen yonantu yéen waa banu Israël est-ce que da ngeen bëggoon yéen waa Chouaïb ñu yónni ko fa mu nekk seen yonantu tàgguwul yonantu yi de tàgguwul askan wi mais askan wi dañ leen di laaj waaw yow ki nga xam ne yow yaa ko war a tabb mu war a doxal te li muy doxal mën a lor ay jullit wala mu jëriñ leen nga jàpp ne xob bi ngay xëy dem voter ëllëg kenn du la ko laaj si dañ la koy laaj te loolu mooy waqifuhum innahum mas'ulun yawmal qiyaama dina bëri kuy dox jàkkaar ne day romb ñu ne ko na taxaw fële dañ ko war a nag laaj kon nag nañu xam ne penc mi pour mu jag ñun ñëpp am nañ ci responsabilité politique nag mooy moyen bi gën a efficace pour penc mi jag parce que mooy tax askan wi jox la mandat ne la dogalal ci suñ tur nga mën a nekk maire mën a jël arrêté nga mën a nekk ministre mën a jël arrêté nga mën a nekk président mën a jël décret wala nga mën a nekk conseil municipal yëkkati sa loxo ñu ne délibéré nañ ville de Rufisque ne nangam dinañ ko def ci njàng mi wala nga yëkkati sa loxo assemblée nationale ñu mën a voter loi ñu ne tere nañ góor jigéen ñu mën a voter loi de finance ne lii nañu def ci éducation lii nañu def ci santé nañu xam ne loolu tàqalikowul ak ngëm-ngëm dafay renforcer gëm-gëm dafay renforcer nit tinkeeku ci kaw suuf pour mën a am liberté pour mën a gën a mën a jaamu yàlla sax parce que dund na ci jàmm am na xëy am na dëkkuwaay donc day gën a mën a tal jaamu boromam loolu laa bëggoon a wax ci sujet bi di ci jéggalu lépp loo xam ne ay rëq-rëq la ñu xam ne suñu matadi la parce que Sénégal dafa nekk dëkk bu naqaree waxee toujours su may waxtaan ak samay xarit dañ may wax est-ce que doo moytu aaya alxuraan yeeg xadiis billaahi wallahi tallaahi du ma ko bàyyi parce que moom laa jàng moom laa xam dinaa ko wax parce que am na ñoo xam ni nelawal nañ sénégalais yi ci gëmloo leen ne diine dafa wuteeg bëgg sa réew ak état bis bu ñu réussir pa nit ñi xam ne bëgg seen réew fonk seen réew daf leen di gën a jàppale ci seen jaamu yàlla te sax ci jaamu yàlla la bokk te bokk na ci jaamu yàlla yu gën a kawe sénégalais yëpp bis bu ñu leen woowatee ci loo xam ne mbirum réew mi la ñëpp ay génn loolu la nit ñi xam moo tax am na ñoo xam ne suñu discours menace la si ñoom fu ñu ko teg neex na te duñ ko bàyyi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu